dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen bul fàtte abonné tàngalaal cloche notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen man ko am. ñu ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi jërë ngeen jëf. الإيمان ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عباد الله فاتقوا الله ربكم وأسلموا له قلوبكم وأخلصوا له أعمالكم ولا تغرنكم الحياة الدنيا فإنها إلى زوال قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أيها المسلمون، نلخص في هذه الخطبة الأموال التي تجب الزكاة فيها. أولا النقدين، والمقصود بها الذهب والفضة وما يقوم مقامهما من الأوراق المالية والعملات المتداولة، فما ملكه المسلم من ذهب وفضة أو عملة مالية بلغت النصاب وحال عليها عام قمري كامل فإن عليه أن يخرج زكاته. وثانيا مما تجب فيه الزكاة عروض التجارة، وهي كل ما أعد للبيع والشراء من أجل الربح والتكسب. ثالثا مما تجب فيه الزكاة الخارج من المقطات من الحبوب والأرز والزيتون والزبيب والتمر إلى 20 أشياء عند المالكية. رابعا مما تجب فيه الزكاة بهيمة الأنعام، وهي الإبل والبقر والغنم ضأنا كان أم معزا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله وكفى والسلامان على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أما بعد أيها المسلمون، اعلموا أن للزكاة فرائض وآداب كما قال الشيخ الخديم رضي الله عنه: أما الزكاة فالفرائض لها تعد 4 فراع كلها، قل نية تمام حول وتمام نصابها عدم نقل ذا التمام، ثم لها قد ذكروا آدابا 3 تحثل الثوابا، وهي طيب النفس ثم أن تكون من وسط مال حيث عن، ثالثها الستر عن العيون خوف الرياء المفضي لعيب الدين. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. bokki jullit yi, noo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. noo ngi sant yàlla ci xéewalu lislaam ak ngëm yàlla. cant yàlla la ñeel bi nga xamee ne def nañu ñu bokk ci xeetu sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla, moom dong may buur, te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram ji. noo ngi seede ne sayiduna muhammad jaamub yàlla la te ndawul yàlla la. noo ngi julli ak di sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. ginnaaw loolu bokki jullit yi, noo ngi leen di fàttali suñu bopp ñu ragal yàlla mi nga xam ne mooy sunu boroom, te jébbal ko sunuy xol, sellalal ko sunuy jëf, te rikk waaye dunduk àdduna gii nga xam ne ab waraakoon la bu mu ñu war mukk, ndax àdduna ci jeex rek la jëm. moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala digal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuratu nisa aaya 77 ne ko waxal nit ñi ne leen bagaasub àdduna li nga xam ne moom la ñuy gis ci àdduna muy xuy lépp lu néew la. li nga xam ne mooy des dëgg-dëgg des boo xam ne du jeex ba faaw mooy dunduk àllaaxira. waaye nag ñeel na ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla, te itam yàlla du tooñ kenn lu toll ni fatil. bokki jullit yi, bala ñoo ñëw ci tomb bi ñuy waxtaane tey, ñu teewlu ci sunuy xol guddi gu màgg gi nga xam ne moom lañ weesu bii di guddi 20 muharram, 20 fan ci weeru tamxarit. di guddi goo xam ne lislaam dootu ko fàtte,
yoonu murit dootu ko fàtte di guddi gi nga xam ne ci leen indee Serigne Touba fii ci Touba mu dëkkaale ji ak borom subhanahu wa taala fii ci rawda bu tedd bi nga xam ne fi lañ ko denc. ñu ñaan yàlla mboolem ñaan yoo xam ne ñaan nañ ko ci biig ak bis yi ko jiitu sunu borom def ko muy ay xéwal ak njéggal ak yërmaande ak ngërëm sotti ko ci kawam ak mboolem ak njabootam ak jullit ñëpp. ginnaaw loolu mbokki jullit yi xam ngeen ne ajuma yi jàll yépp ñu ngi doon waxtaane ci lu aji ci azaka joxe azaka ak solo si nga xam ne am na ko ak wàccuwaayam ci lislaam yaakaar naa yu bari leeral nañ ko ci ajuma yi weesu. waaye sunu xutba tey nag day jokk ci xutba bi nga xam ne moom lañ doon xutba ajjuma ji weesu ba tolloon ci alal yi nga xam ne azaka war na ci bu njëkk bi xeet bu njëkk bi dinaa ko fàttaliwaat waaye am na luñ ci leeraloon ci ajjuma ji weesu mooy wurus ak xaalis ak lépp loo xam ne dafa taxaw seen taxawaay te mooy monnaie yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci jamono bii ñu toll. li ñuy fàttaliwaat rek mooy nisaab bi tey jii ci ajjumay tey jii nga xam ne mi ngi toll ci 21 août ci atum 2022 bin gëstuwaatee fa nga xam ne fa la nisaab bi tolloon ci ajjuma jële weesu fa la tollaat ba tey amul soppiku. bu dee 24 carats bi nga xam ne mooy or bi nga xam ne mooy lengo bi nga xam ne mooy or pur nga xam ne ci lay nattale ñaar fukki dinaar yooyu di tolloo 85 grammes mi ngi toll ci 36 500 1 gramme bu nekk ci or mi ngi toll ci 36 500 bu fekkee 24 carats boobu nga xam ne ci lañ ko war a natt la nga xam ne bi ñu ko multiplier 85 fois mi ngi ñu joxoon 3 millions 100 2500 ñetti millions ak ñaar fukki junni ak juróomi téeméer. bu fekkee ne nag dañ koo xool ci xaalis yi nga xam ne moom la tëgg yi defar nag la ñuy wax comme ni ma ko waxee woon ñaar téeméeri dërëm yi ñuy wax ci xaalisu sariya mi ngi tolloog 595 grammes 595 grammes nag ci xaalis 1 gramme boo ci jël mi ngi tolloog 420 francs loolu boo ko multiplier 420 francs nga multiplier ko 595 fois da lay jox 249 900 ñeent fukki junni ak juróom-ñeent junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñett fukk. mu mel ni ma ko waxee woon ajjuma jële weesu nag natt ko ci xaalis boobu mooy li nga xam ne lu bari ci borom xam-xam yi déggoo nañ ci wax ne mooy li gën a yey ndax ci la maslaha fuqaraa yi di nekk ci la itam li nga xam ne jubluwaay bi nga xam ne moom la lislaam jublu woon ci loolu ci génne asaka joxe ko ci lay gën a mën a jàlle kon ñu di ko natt ci xaalis mooy li gën. bu dee ci xaalis nag fii ñu toll nii ajjumay tey jii di le 21 août 2022 képp koo xam ne am na ci xaalis lu toll ci 249 900 war naa xool loola bu fekkee ne am na at war naa xool loola ba xam lan moo ci war a génn mu génne ko. bu ko defee nag xaalis ni nga koy xoole ci anam gi nga xam ne moo gën a gaaw te gën a yomb mooy li nga am ci xaalis lépp donte ay milliards la wala ay millions la wala ay junni la lu mu mën a toll da nga koy diviser par 40 boo ko diviser par 40 maanaam boo ko séddalee 40 fois la ca génn rek moom nga war a génne asaka loolu mooy tolloog kaaru fukkeel kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. bu ko defee nag ñaareelu xeet bi wala bala maa dem sax ci ñaareelu xeet bi ñu fàttali ne wurus ak xaalis ak monnaie yi ñuy jëfandikoo itam mooy xeet bu njëkk bi waaye itam ñu bàyyi xel ne ñi nga xam ne dañuy gas ay wurus dañuy gas or mbaa ñuy gas xaalis ñi nga xam ne dañoo am suuf soo xam ne dañ fay gas di fa génne or wala xaalis ñooña nag moom duñ ci sartal mu mat at lépp luñ gas ba mat nisaab rek buñ gasee ci xaalis loo xam ne toll na ci 249 900 loola war nañ koo génneel asaka waaw nga xam ne buñ gasoon tey jii génne asaka toogaat ay fan yu néew gasaat loo xam ne mataat na nisaab dañoo war a génnewaat asaka du aju muy mat at bu fekkee or ngay gas itam noonu saa yow génnee lu mat nisaab te mooy 3 millions et quelques yi ma lim léegi boobaa war na nga génne asaka kon loolu lu mat a bàyyi xel ñaareel ba ci xeet yi nga xam ne war nañ caa génne asaka di lu mat a leeral nit ñi mooy li ñuy tuddee urudu tijaara marchandise yi yaxantu yi bépp urudu tijaara bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam ne dañ koo waajal ngir jaay ak jënd
ngir jaay ak jënd lépp loo xam ne da nga koo am ngir di ca jaay ak di ca jënd loola ak lu mën a doon da nga ko war a génneel asaka. buñ jàpp ne bitig yi nga xam ne ñooy jaay alimentation yi rek ak commerçant yi nga xam ne ñooy nekk ci marché bi di jaay yi nga xam ne moom la nit ñi jëfandikoo rek la ñu ci ba ci kànkaayéer yi ñi nga xam ne sax dañuy jaay ay oto ñi nga xam ne dañuy jaay ay suuf ñooñu ñëpp lépp loo xam ne oto yoo xam ne da nga koo am ngir jënd ak jaay ngir commerce moo marchandise ba nekk ca bitig ba ñooy am saa yu at mi matee da ngaa war a régler oto yooyu bu fekkee yaa ko moom nag la ñu wax nga xool oto bu nekk bi lu mu war a jar ci xaalis ak li nga yor ci xaalis nga boole lépp nga diviser ko par 40 la ca génn nga xam ne moom nga war a génne asaka. bu fekkee ne itam da ngaa am ay kër ngir jaay ak jënd ay terrain wala ay kër ngir di ko jaay ak ngir di ca jaay di ca am bénéfice ak di jënd ngir wuti ca alal loolu itam kër yooyu at mu jot da nga ko war a xool xayma kër bu nekk lu mu war a jar nga génneel ko asaka. waxul nag bu fekkee ne ay oto yoo xam ne da nga koo yor ngir luyoo ko wala ay kër yoo xam ne da nga koo yor ngir luyoo ko wala kër yoo xam ne da nga koo denc donte jubloo goo ca sax waaye jaayee goo ko moom saxal nekkagut ci jaay ak donte dina dem ba jëmmi jamono nga jaay waaye saxal nekkagut ci jaay da nga koo yor ngir benn jëfandikoo ko wala nga yor ko ngir xaar jamono boobaa loolu la ñu tuddee ixtikaar maanaam dafa am lu ñu tuddee maanaam lépp loo xam ne idaara dafa am lu ñu tuddee idaara muy li nga xam ne day jaar ci sa loxo di jàll nga xam ne marchandise la moo xam ne bu dee kër la bu dee oto la tey boo gisoon kuy jënd nga jaay loolu mooy idaara loolu moom saa yu matee at rek lu mën a doon kër yi nu mën a toll oto yi nu mën a toll marchandise nu mën a toll na nga ko war a xayma génneel ko asaka. ñaareel ba mooy ixtikaar mooy loo xam ne da nga koo denc ngir xaar jamono boo xam ne xëy na yaakaar nga ne buñ ci àggee prix ba dina gën a seer nga jaay ko te loolu moom feeg jaayee goo ko génn ci asaka du la ca war kon loolu ñu bàyyi ko xel. kon ñaareel ba ci yin war a génne asaka ci alal yin war a génne asaka mooy marchandise yi nga xam ne dañ ciy yaxantu ak xeetu marchandise bu mën a doon ni ma ko waxee léegi. ñetteel ba ci yin war a génne asaka mooy liy génne ci suuf ci ay xeeti lawtal moo xam sëb la wala ceeb la wala olive la wala tàndarma la ba mat sax ñaar fukki xeet bu dee ci ngirum imaamu Maalik yi am na ñaar fukki xeet yu ñuy bay yoo xam ne yëpp war nañ caa génne asaka waaye nag am na ci xeeti mbay yoo xam ne duñ ca génne asaka lu mel ni mbayum furwe ñoo xam ne dañuy bay furwe kenn du ko génneel asaka wala ay lujum itam kenn du ko génneel asaka loolu ñu bàyyi ko xel. ñeenteel ba ci alal yi ñu war a génne asaka mooy juri kër yi bahimatul an'am juri kër yi ñeenti xeet lan muy gëléem ak nag ak xar ak béy loolu itam boo demee ci téere fiqh yaatal nañ ci loolu bu dee gëléem a fekk amoo ci lu mat juróomi gëléem amagoo nisaab bu dee naga fekk amagoo lu mat fanweeri nag amagoo nisaab waragoo génne asaka boo yar ay nag fekk amagoo fanweeri nag rek xamal ne waragoo génne asaka bu fekkee ne itam da ngay yar ay xar ak i béy fekk amagoo ca lu mat ñeent fukk waragoo génne asaka kon loolu ñu bàyyi ko xel mën naa gën a yaatu na loolu ñuy wax noonu waaye waxtu weeku mayewul bu ko defee nag ñu daanele ci farata yi joxe asaka am na ay farata am na ay teggi Sëriñ Tuubaa indil nañu ko ci tasawudu sigaar ak tasawudu subbaan nee na joxe asaka ñeenti farata yi la am bi ci njëkk mooy booy génne asaka ji di ko joxe nga yéene ci génne asaka yéene ko maanaam nga fas ci sa xol ne lii ngay génne asaka la ñaareel ba mooy na mat at waaye nag lu dul mbay ak loo xam ne dañ koy gase ci suuf ci ay or wala xaalis bu dee mbaya moom duñ ci sartal at saa yoo góobee rek wa aatu xaqahu yawma xisaadihi la alquran wax saa yoo góobee rek ba xam la nga am nu mu toll war nga génneel parce que yooyu yëpp nag waroon naa ci ñëw lu ci nekk ma wax lan mooy nisaabi mbay nu mu toll ak ci waaye waxtu wee ko ma yow waaye bu dee alal joo xam ne da nga koy commercer wala yu mel noonu boobaa moom lañ ciy sartal mu mat at ñetteel ba ci faratay joxe asaka mooy na mat nisaab mooy somme bi nga xam ne noonu la war a toll asaka door caa war wax naa ko léegi ñeenteel ba mooy nga bañ koo tuxal fa nga ko doon liggéeyee loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu fekkee ne Touba nga nekk di fi commercer donte Dakar nga dëkk bu génne asaka jotee ba nga réglé li nga war a génne asaka waa Touba nga ko war a jox lu dul ne da ngaa gis ne waa Dakar wala waa beneen dëkk ñoo ko gën a yeyoo dëkk ba nga ko doon liggéeyee bu boobaa may nañ la nga xaaj ko ñetti xaaj
benn xaaj bi nga joxe ko fa nga dëkk, ñaari xaaj ya nga xam ne mooy la gën a bari nga joxe ko fa nga xam ne fa la ko ña ko gën a aajowoo nekk ak nu mu sori sori. kon loolu ñu bàyyi ko xel. ay tegginam moom joxe asaka ñett la. Sëriñ Tuubaa andi na ko ci tasawudu sixaar ak tasawudu subaan ni ma ko jàngi léegi ci xutbaaraam bi ci njëkk mooy booy génne asaka ji di ko joxe nga am ci xol bu sedd tiibun nafs. loolu nag lu jafe la. gis nga boo gisee boo seetloo réew mi nin gannaawalee génne asaka loolu lépp li ko waral mooy ñàkk a tàmm joxe ci seen alal te ci am tey bakkan. te loolu nag lu ma tax wattandiku la ndax naafiq yi bi yàlla yi melal bi yàlla yi lim seeni melokaan da caa boole ne ñooñu ne buñ dee joxe seeni alal ci yoonu yàlla dañ cay ànd ak xol bu naqari lool. nga xam ne bu ñuy joxe asaka mbaa ñuy joxe dara ci yoonu yàlla dañ cay ànd ak xol bu naqari lool. buñ dee julli itam dañuy taayeel lool. wala yaatuuna salaata illa wa hum kusaale wala yunfiquuna illa wa hum kaarihuun. loolu ci suuratu tawba la ko wax aaya 54. kon da nga ciy am xol bu sedd. ñaareel ko mooy nga génne ko ci digg doomu alal bi nga seet la gën a digg doomu ci alal ji nga génne ko bu doon ay xar la ak ay bëy bul seet xar ma nga xam ne mooy kuyum gétt ga nga génne ko bul seet ma nga xam ne moo ci gën a yës nga génne ko waaye seetal mu yamamaay moo xam ne mu digg doomu la bu dee ay nag la noonu bu dee ay gëléema noonu bu dee xeeti mbay itam noonu. loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Muaaz ibnu Jabal ba mu ko yabalee Yaman ne ko iyaaka wa karaima amwalihim maa ngi lay waxtandiku loo nag booy jël asaka ji ci ñoom bul seet la gën a baax ci seeni alal nga di ko jël seetal rek lu diggu doomu loo xam ne gën ta baax ba ëpp waaye gën ta yées itam ba ëpp. ñetteel ba ci teggi ni joxe asaka mooy nga nëbbu ko bëti nit ñi ngir ragal ngistal. kii joxe asaka taamuwul mu médiatiser ko ne tey jii damay joxe asaka wala waa ko ñoom ñëpp yëg na dañuy joxe asaka. l'essentiel daal képp koy teg alali asaka ji ci loxaam na xam ne lii alali asaka la na nga ne ko lii kat dama ko doon génne muy alali asaka ma ne woon naa la ci jox. te fekk itam mu bokk ci juróom-ñett ñooñu alxuraan tudd juróom-ñett ñi xam naa ne waxtu wee ko ma yewul waaye ala kulli xaalin daal li am solo mooy ab jullit lépp lu mu xamul da ko war a laaj. képp koo xam ne lii ma wax xool na ci boppam ba gis ci boppam xam ne moom bokk na ci ñi war a génne asaka ak donte toog na ay at génnewut asaka na xam ne at yooyu sax fi ne da ko war a fay. da ko war a fay yëpp donte alalam day jeex sax ngir fay asaka loolu boo demee ci téere fiq yi daan ko kii ñi nga xam dañuy daw asaka yor jur wala yu mel noonu am na ñoo xam ne léegi l'islam da leen di saisir ba dootuñ dese dara menn xar bu dee ay xar la dootuñ ko dese wenn nag wala wenn gëléem wala lu mën a doon dootuñ ko dese noonu la demee ci alal yi. kon loolu ñu bàyyi asaka day farata mbokk yi loolu nañ ko bàyyi xel wax naa ko waxati ko day ab ponk ci ponk l'islam yi ponk l'islam yi juróom la bi ko ñetteel mooy joxe asaka. képp koo xam ne doo ko def na la wóor na yow sa lislaam matut lislaam itam bu fekkee ne da nga koo ñàkk a def da nga koo ñàkk a joxe ngir weddi ne asaka ci la bokk boobaa lislaam moom génne na la ci kuréel yi ab yéefar la jàpp te loolu aayat alquran moo ci àdd wax naa ko keroog suñu borom moo wax ne ñi nga xam ne dañoo lànk bañ a joxe asaka ñooñu ay yéefar lañ ñooñu ay bokkaalekati yàlla la lii la alquran wax ñi nga xam ne duñ joxe asaka ñooñu ay bokkaale wa waylun lil mushrikin la wax alladina laa yutuuna zakata wa hum bil axirati hum kafirun loolu lu leer la nee na mbugal ñeel na bokkaalekati yàlla yi ñu ne ko bokkaalekati yàlla yi ñooy ñan mu ne ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne duñ joxe asaka te itam ñooy ñi nga xam ne dañoo weddi dëgg-dëgg àllaaxira yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen bul fàtte abonné tàngalaal kolosu notification bi ngir bépp vidéo bu nu dugal ngeen man ko am. ñoo ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi jërë ngeen jëf.